bu nopp ba kët aw fil qarni naqsun wala gàtt boo xam ne béjjén wa daa am manquement béjjén wa daa damm wala daa kët booba tamit sib nan ci waxi Barra ibnu Asib ku ca tabaski sib na nag sib mooy bu nu amoon beneen moo ñu gënal waaye bu fi sësee mat naa tabaski wala gàtt boo xam ne awi sinni naqsun wala gàtt boo xamante ni bëñ bi daa damm lenn ca bëñee danoo damm wala daa mbëkkante ba bëñee damm di nàcc boobu gàtt tamit sib nañ ku ca tabaskee ndegam am na beneen kon nan bàyyi xel kon daa am ayib yoo xam ne dafa araam ci gàtt am ayib yoo xam ne dañ ko sib ma ngoog ayib yi nga xamante ni kon bu dajee ci gàtt bi doyatul tabaski amma al uyubu allati duna hazihi fa innaha la tamnau min al ijzai ayib yi nga xamante ni bokkut ak yii ñëw ci addis bi wala xam-xam yu bari nee nan ayib yooyu bu bokkut ak ñeent yi ñëw ci addis bi rek dañ koo sib waaye bu gàtt bi dalee gàtt bi du tee gàtt bi mën naa tabaski lu mel ni maqtuatul uzmi borom nopp bu këtt aw masquqatuha wala nopp bu dagg kii moom tujzi ul uduiya mahal karaha mën naa tabaski waaye ànd ak sibeel gun ko sib ñoom nag loolu ñu wax ñoo ngi tegtaloo li xadiis adiyin radiyallahu anhu hadiisu Seydina Ali ba ci lan tegtaloo Seydina Ali nee na amarana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam an nastasrifa al ayna wal uzna wa an la nudaxi bi muqabalatin wala mudabara wala sharqaa wala qarqaa wa kullu hadihi sifat suququn fi l uzni mbooleem melokaan yi yëpp day tegtale bu nopp ba xaree waaye bu nopp ba xaree du tee mat naa tabaski ànd ak sibeel kon hadis boobu ñu soloo ci Seydina Ali karamallahu wajha beneen bi ci des wa tujzi ul udhiya bi maksuratil qarn bu xar mi béjjën yi dammoo mat naa tabaski mahal karaha ànd ak sib ko bu amee beneen bu béjjën yoo dammuut ñooñu nag ñoo ngi tegtaloo ulamaaw yi attaloo ñoo ngi tegtaloo li xadiisi Utbata ibnu Abdussalami anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha anil musta'laza wa hiya allati zahaba qarnaha min asli yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na terek sibeel xar moo xamante ni amutu béjjën buñ amee beneen de mooñu gënal waaye wa tujzi ul udhiya day na tabaski nag mahal karaha ànd ak sibeel mooy xar mu amati béjjën beneen bi ci des mooy bi maqtuati zanab min al ibili awil baqari awil da'ni wal mas mahal karaha xar bu fekkee ni geen ga dafa dagg dañ koo dagg wala dafa daggal boppam du lépp nag moo dem waaye sulus ba mooy dem kon boobaa xar moomee sib nan ku ko tabaskee waaye nag bu fa sësee doy na gàtt boobee nag gannaaw bi ñu waxee lii tax mu mën a doy ba noppi buñ ko rendee ba noppi la ciy sunna mooy ñu séddale ko ñetti xaaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ni gàttu tabaski ñetti xaaj yi lañ koy séddale ci riwaayat boo xamante ni al imaamul Buxaari moo ko solo ak imaam Muslim mu nekk muttafaqun alayhi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ni kulu wa at'imu wa daqiru fa inna dhalika al aam kaana fi nnaasi jahda fa aradtu an tu'inu fiha rawahu al Buxaari wa Muslim sallallahu alayhi wa sallam nee na kulu wa at'imu na ngeen lekk ci gàtt bi la leen ci soob na ngeen ci lekk waaye wa at'imu na ngeen ci saraxe ñeneen ñu xewlu ci waaye nag wa daqiru loo leen ci mën a denc ngeen denc ko kon gàtt ndekete ñetti anam lañ koy séddale mooy lekk gi saraxe ji ak denc gi
xadis boobu al imaamul Buxaari ak imaam Muslim ñoom ñaar ñëpp taxrij nañ ko génne nañ ko solo nañ ko tamit kon boobaa day daal di nekk muttafaqun alayhi muy xadis boo xam ne ak dëppoo am na ci waaye ci biir loolu da ngay gis ni kon gàtt bi biñ ko reddee ba noppi waaye jullikaay ba nag boo fa dee dem am na ay teggin yoo war a làmboo bala ngaa dem jullikaay ba muy teggin yooyu nag kon ci jullikaayu iid bi aadaabun wa ahkaamu yawmil iid aadaabu wa ahkaamu yawmil iid teggin ak i atte bisub iid sopp nan kii julli ji iid mu sangu kon ni ni sangoo janaba bala moo julli ji iid sopp nan ko waaye dafa force waaye bëgg nan bala moo génn di julli ji mu sangu kon ni ni sangoo janaba ak ni muy sangoo ajjuma ak ni muy sangoo bisu arafa moo tax hadis bin solo ci zadat te al imaamul Buxaari génne ko dafa ne yonente bi alayhi salaatu wassalaam al Bayhaqi tamit génne na ko ibnu abi shaybata génne na ko ci al irwa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam neewoon na digaloon na Seydina Ali karamallahu wajha daa am ko laajoon alin karamallahu wajha naka la ñuy sangoo iit ak yan bis la ñuy sangu Seydina Ali ni ko iqtasil kulla yawmin in shi'ta bu la neexee bisu set nga sangu ko mu ni ko déedéet lal xuslu alladi huwa al xuslu càng gii nga naan bisu set dama koy sangu bokkut ak sangu gi may wax mooy yawmal jumu'a ni ñuy sangoo bisu ajjuma wa yawma arafata ni ñuy sangoo bisu arafa wa yawma nahr ak sangu gi di sangu bisu tabaski wa yawmal fitri ak sangu gi di sangu bisu korite kon ittifaqul fuqaha ala anna al qusda lil iidayni xasanun liman faala Abdul Barr limnu Abdul Barr kàngam bu mag boobee bokk ci masab imam Malik ñi topp njàngaleem imam Malik ca mu watta imam Malik ca saraab ju mag boobee ñuy tudde at tamhid ki ko def mooy limna Abdul Barr mii nag bokk ci kàng bi masab imam Malik nee na moom limna Abdul Barr ittifaqul fuqaha ala anna al qusla lil iidayni xasanun liman faalahu nee na borom xam-xam fiq yëpp dëppoo nañ ni sangu gi ni sangu par iid sangu gi dañ koo sopp mu nekk lu rafet ci képp ku ko def waaye nekkul farata nag ci kenn gannaaw bi ñu soppee sangu doog a génn soppaat nan ñaareelu sopp ba sol yére yu yees te rafet ndegam kàttan nag yegg na fa foofu nag la wuteeg ajjuma lu weex moo ñu ca gënal waaye nag iit lu bees te yees moo ñu ca gënal couleur ba nu mën a mel nag waaye na nekk lu yees ajjuma nag lu weex moo ñu ca gënal ak rum rap moo tax ñaareelu cofeel gi mooy yustahabu ay yalbasa ajmala thiyab sopp nan mu sol yére ba gën a rafet ndax an ibni abbasin radiyallahu anhuma qaal jëlal nañ ci ibnu abbas yàlla gërëm leen mag wajur wa kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yalbasu yawma al iid burdatan xamra moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana sol bisu iid daana ci sol benn burda xamra benn jallaabi bu rafet bu xonq kon yi aimma makka yi di sol jalbaab yooyu daana ci sol bu rafet kon da daan sañse bisub iid soppaat nan ci sopp yi bisub iid laal parfum bu neex bala ngaa génn di julli ji sopp nan nga laal parfum bu neex jëlee nañ ci imam Naafi mu ni sidna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma bu daan génn di julli ji yatatayyabu bi atyabi ma indahu da daan tuuroo parfum bi gën a neex ci parfum ya doog a génn nag ba àgg ca musalla fa yajlisa fii ba àgg ca jullikaay bi mu toog fa waaye sopp nan
kii war a rendi gàttub tabaskeem sopp nañ ca bis ba mu xëye woor mu xëye ak koor boobu te korite nag bu doon korite day xëy ndékki waaye bu dee tabaski day xëy bañ a ndékki mooy li nu sopp nañ bu xëyee mu bañ a ndékki bañ a lekk bañ a naan ba keroog mu dem ci jullikaay ba ban sëlmal ba mu dellu si kër gi nag bu dellu see mu doog a dog kooram ga kon koor googu diir su gàtt lay doon mooy diggante fajar gi ak fi ñu jullee ba noppi sopp nañ ko ci moom waaye du fa force nag ndax dañoo jëlee ci Burayda radiyallahu anhu mu ne kaana annabiyu sallallahu alayhi wa sallam laa yaxruju yawma alfitri xatta yataam daawul génn mukk bisu korite te ndékkiwul ba noppi waaye wala yataam yawma al adha xatta yusalli waaye du xewlu mukk bisu korite bisu tabaski lu dul daa jiite mbooloo mi ba noppi kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne Burayda moo ñu ko nettali ki génne xadis boobee nag mooy al imaamu Tirmisi génne na ko Ibnu Maaja génne na ko Seexul Albani rahimahullah wéral na ko xadis boobu kon wane ne kon liñ sopp ci bis bi ci ki lewatal gàtt mu xëye ak koor ngir roy ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam bokk na ci ñeenteel bi nu sopp ci bis ba sopp nan kuy julli ji boo ko manee fa ngay jullee bu soriwut nga dox ak say ndëggu dox ak say tànk ndegam fa ngay julli jee soriwut nga dox ak say tànk kooku moom soppees na ko yustahabul xuruju ilal musalla masiya lu tax loolu ba lan mooy cislaayam ndax diine ji kat diine la joxan loo ciy wax dafa war a am cislaay bu leer loolu nag ñoo nga soloo ci Seydina Ali ibnu Abi Talib karamallahu wajha mu ne an aliyin ibnu Abi Talib qaal kon boobaa du nekk asar waaye du nekk hadis waaye asar la soloo nañ ci Seydina Ali ibnu Abi Talib mu ne bokk na ci sunna boo dee génn di julli ji it nga dox te bañ a lekk ndegam korite tabaski la lekk ba suur ndegam korite la waaye li Sénégal miinul nag tam bokk ci sunna yonente bi alayhi salaatu salaam mooy jigéen day génn julli ji it jigéen day julli it kon ni góor di jullee it te loolu sunna la boo xam ne dañ koo sopp du far force nag ci ñoom waaye soppees na nag jigéen ñi julli ji it kon ni góor ñi ni jullee it yustahabbu ixraaju nisaai wa sibyaani li salaatil xiid sopp nañ jigéen ñi génn xale yi génn fekke ji jullik it ga wax jooju nag am na cëslaay bu rëy ci sunna yonente bi alayhi salaatu wassalaam an ummi atiya solo nañ ci ummu atiya qaalat ummu atiya nee na amarana an nuxrija al xuyyada yowma al iidayni ummu atiya nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal nañu ñu daan génne jigéen ñi ba waaw bokk na ci mustahabaat yi mooy liñ sopp ci bisu it gi buñ génnee ci kër yi di julli ji di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukrata wa asila ndax alquran moo ne woon wali tukabbirullaha ala ma hadeekum wa laallakum tashkurun na ngeen di bàkk yàlla ci ayaamu tashriq yi waskurullaha fi ayamin maadudat na ngeen di tudd suñ borom yi ci ayaamul maadudat muy ayaamu tashriq muy ñetti fani tabaski yi moo tax ñu sopp ku génn këram bu dee jullit di dem di wax allahu akbar kabira walhamdulillahi kasira wa subhanallahi bukratan wa asila bu ndawee ci jullikaay ba tamit kenn du julli ñaari rakk kenn du fa naafila mel ni kuy nuyu jàkka ji bu fekkee ni fa ñuy jullee du biir jàkka du fekkee fa ñuy jullee du biir jàkka ci buntu jàkka ji la ñuy jullee wala ci benn pénc ci la ñuy jullee imma nag bu fekkee dañuy dugg ci biir jàkka ji kon boobaa tahiyatul masjid moom mënut a ñàkk ci biir jàkka ji képp ko yàlla dogal sa julli àgg ci biir jàkka ji kon boobaa yow da ngay def tahiyatul masjid muy nuyu jàkka ji doo ko toog waaye nag sopp nan nag boo toogee nga nekk ci lu yàlla gërëm
benn nga yor dollu xasida di jàng wala nga yor jukkee alquran di waqaf baa nga yor sa kurus di wërd waaye nag toog loxoy neen moom gënut ca jataay boobee di xaar imam bu jullee ba noppi nag soppaat nan ku ko mën a xaar nga xaar ko fekke ko muy xutba gi nga fekke ko waaye nag du far force nga war a fekk xutba boo fekkiwul xutba gi du tee am nga julli boo fekkiwul xutba gi du tee am nga jullik it waaye ku ko mën di fekke nag daa mel ni moo gën ki ko fekkiwul moo ko ëppale tuyaaba ñibbi gi nag muy delluwaat ca kër ya nag la ca gënoon mooy yoon wa nga jaaroon nga jaar weneen bu bokkut ak wa nga jaaroon bi ngay ñëw nga teggi weneen de moo di sunna te moo gën a dëppook njàngaleem yonente bi alayhi salaatu wassalaam mbokk yi kon lii lan amoon tey luñ doon laayante biir ak suñ mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo ñu baaxoo duñu topp ci jataayub ulaa'ika al qawmu laa yusqa jalisuhumu kon niñ ko baaxoo di wax rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kenn ku ne sa gàttub tabaski boo ma sa rendi yégal ni ba yomal qiyaame bu ndee peese say jëf gàtt ba day ñëw teew ñu boole ko ci jëf yu baax yi ni peese waale kon nag ay gàtt tabaski day diisali balance maa ngi digalaat sama bopp di digal mbooleem ku war a rendi ab gàtt ne fukki fan yu tabaski yi dañuy tere ku ci lelliwe ndegam yaa nar a tër gàtt bi dañuy tere ku ci lelliwe tere ku ci wat lenn ci saw yaram ban bisu tabaski nga ba noppi ba nga rendi gàtt bi ba noppi wewoy lu lelli nga doog koo lelli kawar gooy wat nga doog koo wat sunna loolu la jàngale sunna loolu la digle mooy bisu fukki fan yi tabaski bu xasee ba dugg si muy ayyaamul asr sil ijja wala layaalin asr sil ijja te yàlla doon ci waat wal fajri wala layaalin asr bu nu ci xasee ba yegsi bokkut ci sunna lelliwe ndegam da ngaa nar a leewatal ab gàtt bokkut ci sunna wat kawar ndegam yaa nekk kuy leewatal gàtt ba kon in uridu ila al islaha ma stataat wa ma tawfiq illa billah barke borom Tuuba wajal xilaami wa midaadi lil ilah wa lir rasuli junnatan an kulli la yaa nañ ci dëppoo ngërëmal sëriñ bi